bismillahi irrahmani irrahim alhamdulillah wasalaatu wasalaamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala maa ngi sant yàlla di julli ci yonante bi sallallahu alayhi wa sallama di ñaan julli googu law ba ci ay ñoñam ak i saxaabaam ginnaaw loolu maa ngi nuyu waa daara ji yëpp nuyób islaam te mooy assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu di teg nuyoo bi ci loxoy sëriñ Seex Sàmm mi ñu fekk ci gunt bi ak mboolem ci daara ji rek bàyyiwuñ kenn nu am mbégte ñëwaat ak yéen ci silsila bi ñu nekkoon te mooy yi tax suñu borom jéggal ñu suñu bàkkaar sunu jotaay bii mujj ñoo ngi woon ci li tax suñu borom di ñu jégal suñu bàkkaar bokk na ca setal jàkka ak laabal ko ak defar sàppe ya la ko jiitu woon waxoon nañ ne jullit mbooloo day waral am njéggal suñu bàkkaar njéggalu suñu borom ba indi woon addis yi ca rot sàmm julli dafa bokk ci yi tax suñu borom far suñu bàkkaar indi woon nañu addis yi ca rotoon toog ci jàkka ginnaaw julli day waral loolu ñaar rakka ginnaaw saa yoo jàppee day waral am njëggul suñu borom nodd moom itam noonu buñ noddee ba noppi ñaan googu ñu ñaan moom itam noonu dox jëm ci jàkka day waral am njëggaluk suñu borom jàpp tamit noonu sàkku xam-xam bu am njariñ noonu wéetal yàlla moom itam day waral tax ñu am njëggaluk suñu borom ak wéral suñu pas-pas kon tey dañuy ñëw ci beneen bunt wala beneen tomb buy tax ñu am njëggalu suñu borom te mooy saxal julli ñeenti rakka njëkk tusbaar ak ñeenti rakka ginnaaw tusbaar loolu suñu borom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daa wax ne ku koy def sa yaram day araamal sawara te kii yaramam araamal sawara mooy ki am njëggalu suñu borom bu ñu demee ci naylul awtaal bu sëriñ soxee bu danañ fekk ci page 36 mu ne wa man xaafasa ala arbai rakaatin xabla duhri wa arbain rakaatin baadaha xaramahu llahu tabaraka wa taala ala naar ku sàmm wanteeg bala ngaa jul tusbaar julli ñeenti rakka ginnaaw tusbaar nga julliwaat yéen ñeenti rakka sunu boroom dana la araamal ca sawara sunu boroom dana la araamal ca sawara ba tey bu ñu demee ci li takfiril xataaya wa sunub page 16 danañ fa fekk xadis boo xam ne ñu ngi ko jële ci ummi habibata radiyallahu anha xaalat sami'tu rasulallahi sallallahu alayhi wa sallam yaqul man yuhafizu ala arba'i rak'atin qabla az-zuhri wa arba'in ba'daha harramahu Allahu ala an-naari ummu habiba dafa wax ne radiyallahu anha dégg naa ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu ne kuy sàmmwanteeg ñeenti rakka njëkk tusbaar ñeenti rakka ginnaaw tusbaar sunu borom dana ko araamal sawara xadis bi Ahmad nettali na ko ci numéro 4200 ci numéro 426 raqmu 6 Abu Daawud indi na ko ci raqmu 1269 Nisaa'i yu indi na ko ci raqamu 265 3 Tirmisi yu indi na ko moom itam ci raqamu 428 Ibnu Xuzaymata indi na ko ci 205 numéro 2 Albani wéral na ko ci Sahihil Jaami ci numéro 1695 kon gis nga hadiis bi Ahmad nett na ko Abu Daawud nett na ko Nisaa'i nett na ko Tirmisi nett na ko
ibnu Xuzayma ne na ko Albani wéral ko bu dee ci riwaaya bi jóge ci nisaa yu dafa wax ne man yuxaafisu ala arbaxi rakaxatin qabla zuhri wa arbaxin baadaha laa tamassu wajhahu naaru abada maanaam dane moom itam ku sàmmanteeg ñeenti rakka wala ngaa julli tusbaar ñeenti rakka ginnaaw tusbaar sa xar kanam sawar du ko laal mukk maanaam doo dugg sawar rek la bëgg a wax kon kuy saxal bala ngaa julli tusbaar julli ñeenti rakka ginnaaw tusbaar nga teg ci ñeenti rakka sa yaram day araamal sawara ci xaddis boo xam ne nii nett nañ ko léegi te ñu bare bari nett nañ ko bu ñu demee nag ci téere bu ñuy wax jawaamixul kalim fi ma warada an il abdil xadim min ulumin wa xikam te alalaamatu Cheikh Mouhamad Sylla bind ko ca page 156 dañu fekk muy wax al ijtihaadu fi nawafili wa rawatib mu ne foofu Sëñ Tuubaa dane maa ngi leen di dénk inni amartukum bi an tusallu arbaa rakaatin xabla zuhri wa arbaan aw isnatayni baadaha maa ngi leen di dénk ngeen julli ñeenti rakka njëkk tusbaar ñeenti rakka ginnaaw tusbaar loolu la wax daal ne maa ngi leen dénk tamit ngeen julli ñeenti rakka njëkk takkusaan waaye ginnaaw takkusaan moom laa baax daxa waxuma ginnaaw ga bu ngeen julli timis juróom benn rakka wala ñaar rakka ak fukki rakkaay ak ñaar ginnaaw gee ak witar ak ñaar rakkaay yor yor ak ñaar rakkaay fajar nga njëkk suba nee na lii mooy li ma leen dénk mu ne nag maa ngi leen dénk ngeen wut ab yóbbal lu njëkk ngeen tukki mu ne yóbbal boobu nag mooy ngeen jàpp waxtu wu ne balaa bépp waxtu ngeen jàpp képp koo xam ne ñeme na ndox amul benn ngànt ci ndox balaa waxtu dugg na jàpp te bu leen sàggan di xuus ci waxtaanu àddina ginnaaw bi waxtu julli jotee bu leen ñaawal jëme ci seen borom mi nga xam ne moo leen bind bind ñeneen jiitu woon ñaawal jëmale sa borom nag mu ne mooy ngeen di xuus ci waxi àddina ginnaaw nodd ku bàyyiwul loolu ñu nodd ba noppi demoo julli ji xanaa di waxtaane mbirum àddina loolu nag dana la yóbbee ci lu la naqari rawatina nag bu fekkee loolu naqariwu ko kon lii la sëñ bi dénkaane ci téere boobu nga xam ne moom laa tudd léegi te mooy jawaamixul kalim fi ma warada anil abdil xadim min ulumin wa hikam page 156 sëñ bi digal na fa ñeenti rakka njëkk tusbaar ñeenti rakka ginnaaw tusbaar bu ñu demee ci majmoo bi sëñ Abdul Ahad dajale woon ci page 83 danañ ci fekk maanaam amarana cheikhul xadim alayhi ridwanullahi baaxil xadim bi an narkaa arbaa rakaatin xabla zuhri mu ne sëñ Tuubaa yàlla na yàlla dolli yàlla mi aji des di aji njëkk yàlla na ko dolli ngërëmal digal nañu ñu julli ñeenti rakka njëkk tusbaar naqaru fil ula minha baxda al fatihati ayatul kursi al azim rakka bu njëkk bi ayatul kursi fatiha nañu jàng ayatul kursi ba ci wala yuudu hissuma wa huwal aliyyul azim ñaari rakka bi ñu jàng fatiha amana rasul ma unzila ilayhi min rabbihi ba ci bopp ba ci saar wa yam anta mawlana fanzurna ala alqawmil kafirin ñetteelu rakka bi ñu jàng ci fatiha ak sahidallah annahu la ilaha illa huwa wal malaikatu wa ulul ilmi qaiman bil qisti la ilaha illa huwa al azizul hakim ñeenteelu rakka bi ginnaaw fatiha xool yaa ahlal kitaabi taalawi ila kalimatin sawaa'in bayna baynakum ala na'budu illallah
wala nusrika bi shay'an wala yattakhidha ba'duna ba'dan arbaba min dunillahi fa in tawallu fa qulu ashhadu bi anna muslimuna mu ne wa an narkaha ba'da zuhri arba'an ginnaaw bu ñu jullee tusbaar ba noppi moom itam ñu julli ñeenti raka bu njëkk bi dañ ci jàng ginnaaw Faatiha saari'u ila maghfiratin min rabbikum wa jannatin harduha as-samawatu wal ardu u'iddat lil muttaqin alladhina yunfiquna fi as-sara'i wad-dharra'i wal kaazimina al-ghayza wal 'afina 'anil nas wallahu yuhibbul muhsinin moom la ñuy jàng ci raka bu njëkk bi ñaareelu raka bi ñu jàng ci yastabsiruun ginnaaw Faatiha yastabsiruuna bi ni'matin min allahi wa fadlin wa anna allaha la yudiyu ajra al-mu'minin alladhina istajabu lillahi wa rasulihi min ba'di ma asabahum al-qarh lilladhina ahsanu minhum wattaqaw ajran 'azim alladhina qala lahum an-nas inna an-nasa qad jama'u lakum fakhshawhum fazaduhum imanan wa qalu hasbuna allahu wa ni'mal wakeel fanqalabu bi ni'matin min allahi wa fadlin lam yamsashum su'un wattaba'u ridwanallahi wallahu du fadlin azim moom la ñuy jàng ci ñaareelu rakka bi ñetteelu rakka bi ginnaaw Faatiha inna rabbakumullahu allazi khalaqa as-samawati wal arda fi 6 ayamin summa stawa ala al-arsh yughshi al-layla an-nahara yatlubuhu hasisa was-samsa wal-qamara wan-nujuma musakhkharatin bi amri ala lahu al-khalqu wal-amru tabaarakallahu rabbul aalamiin ud'u rabbakum tadarru'an wa khufyatan innahu laa yuhibbul mu'tadiin wa laa tufsidu fil ardi ba'da islaahihaa wad'uuhu khawfan wa tama'an inna rahmatallahi qariibun minal muhsiniin ñeenti raka bi moom itam ginnaaw ba ñu jàngee Faatiha ñeenti raka bi nga xam ne mooy am ginnaaw ba nga julli tisbaar ñeenteelu raka boobu ñeenti raka yi nga julli ñeenteel ba moom itam da ngay jàng Faatiha soo jàngee Faatiha ba àggal yaa ngi ciy tag waskur rabbaka fi nafsika tadarruhan wa xiifatan wa duna al-jahri min al-qawli bil ghudwi wal asal wala takun min al-xaafiliin ba àgg si foofu nga yem bu ko defee loola mat lii da Sëñ Tuubaa digle te digal ko murid yi te mu ngi ci Majmuha boobu si Abdul Ahad dajale woon te mooy ñu julli ñeenti rakka njëkk tusbaar ñeenti rakka ginnaaw tusbaar te wax ñu ca lañ cay jàng waaye ndekete yonent bi waxoon na ne képp ku saxal ñeenti rakka njëkk tusbaar ñeenti rakka ginnaaw tusbaar sunu borom araamal na sa yaram sawara kon mbokk yi loolu rek moo nekkoon mbirum tey bi